kaawoo dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo may tey leen ci Sosowoo may dafa kaawoo tey leen ci Serigne Mbacké Ndiaye di nit ku baax di un fédérateur ay ca ñaari xale ña nga ca Boy Djilor bëgg na ko jeexal waaye Boy 37 daa bañ 37 Boy Djilor bëgg na résumé combat bi 37 bañ na. waaw waaw Boy Djilor 37 Dafandène ñoom ñaar li nga wax rek a ci nekk aada combat bi su jàppoon ne yaakaar naa ne bu teggatoo dañuy yëkkati teen kenn de. wallaay dëgg la 37 wax na de attention 37 mi wax na de door mu daanu du ñëw. Boy Djilor defal ndànk 37 waaw Ardo delluwaat na non xale bi day contrôler li muy def day daw xeex bi day daw contact bi mais Pape Mbengue 37 mi bett na ma de. xale bi dafa am lecture ci biir combat Alaaji Moustapha boo xoolee attaque yëpp Boy Djilor moo ko def mais toujours day replier di ko xool coup yi nga xam ne kële mi ngi ko koy jox ñi ngi koy gis mi ngi koy battre ci kawam mais kii mooy ki nga xam ne moom mooy touché Boy Djilor booy ki nga xamante ne mooy 37 na ko lamb bàyyi xel am na lecture ci biir combat ndaanaan la. kon kee moo ëpp lu muy sànni mais kii moo ëpp lu muy dóor. boo xoolee kële coup yi muy sànni da koy vider da koy épuisé bu ma àndoon ak 37 dama koy naan fexe koo liir bu jugee nga song ko ci suuf ndax kële congam yëpp ci kaw la defe naa ni loolu mooy jeexal bëre bi Alaaji Moustapha. moolak bu mag bi ndaanaan lu mag lii Sankos ay ca mu ngi noonu xale bi dellu si waat na delluwaat na Ardo waaw wëy am na nu muy demee sax mu jeexee mais arrêté néew ma la déet fi mu nekk ba léegi ñu ngi koy woowaat fi mu nekk tey xam nga deret juy tuuru boobu ba léegi fi mu nekk il faut ñu téye deret ji suñ ko mënut a téye dañuy mujjee joxe victoire parce que xamaguñ nag lu ci kanam raw lu gën mais ba léegi ki nga xam ne nag mooy médecin bi wala docteur mu ngi koy seet fi mu nekk nii mais ñetti yoon a ngi daal muy dem ci Ardo. ay ca mu ngoog bu fekkee dañu ko ñaw dañuy arrêté combat bi mais xam nañ ni daal boobu ba léegi mi ngi dem di dellu si mais ki nga xam ni moom mooy booy bu nekk Fass Boy buy 37 bu Fass Boy ndaanaan la mi ngi contrôler combat bi parce que heure bu xale bi màmmee jëm ci moom dafay reculer assurer ay dóoram nga xam ne dóor boo xam ne dóor na ko rek day fexe mu dal boo xoolee fi muy dóor toujours rek fi muy dóor fa lay dóoraat moo waral muy dem Ardo ko dellu si. yow du yéene ne jeexaat foofu rek doon. delloo fa sab loxo loolu la koy def. waaw moom loolu lay def moom nag xam naa damaa ragal ni day bay kii Fass Boy la jóge de te Fass Boy mbay yomb na fa. légume lay bay. waa Fass Boy légume la ñuy bay légume loolu day ànd ak tekk bu loolu saa yi dina yëkkati loxo ka ca des bàyyi ko ci suuf. dem na ndeysaan gàcceeg dóor. gàcceeg daan faj na ko. gàcceeg dóor. gàcceeg daan faj na ko. kon ñu xool li ci kanam. na fexe daan kon. booy bi door na ko ku bu dal. door na perkil. waay garde ba waay garde ba. 37 la jàpp na ko xale bi ndengeñ na ko. Ada korante nañu ñoom ñaar. waaw fi mu toll nii comme cong bi la doon wër booy ba mu jéem a fexe jeexal combat bi nii. bañ a génn ci cong bi. waaw mais bu fexee ba xale bi génn ci. mooy ñàkk na lambam jàppante na ñoom ñaar tegal na ko 16. galgal ba ñëw na gën naa gis galgal xale ba bañ na. gën naa gis wër na ko ndomba kol na ko xale ba bañ na. gàcceeg dóor. gàcceeg daan fañ na ko. gàcceeg dóor. gàcceeg daan fañ na ko. kon yeggaleel li ci des. jàmbaar la. jàmbaar la. muy énergie. jàmbaar la. mu liggéey ci. kii dama cee liggéey ba gën a ah. dama ni. ah nan xaar daa mel ni est-ce que du deret lañ gis. est-ce que du deret lañ gis. ah affaire bi jeexagul de. nañu xaar ñun. lii tax ma naan nanu. dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo may tey leen ci Sosowoo